déglu ma wax la ci moom bëgg ra nga jariñu fa moom moom li nu moom gennuk moomee la fi am fi ma wax la jawan la jox naa la dëgg fabal bul jay sa bopp ka nax ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax gërëm na xarnu bépp am ngërëm te am ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne mbokki seen émission Hilmul Kitab di waxtaane lépp lu xeetoog xam-xam rawatina xam-xam yi nga xam ne nii ñoo ngi ci téere yi da ci waxtaane yéen tey nag incha allah rabbi danañ ubbi antenne bi ngir ñi nga xam ne ni ñoo bëgg ku leen xoolal ñu wax la sa tabiha wax la sa biddiw waaye itam boo bëgg ñu wax la li nga xam ne mooy sa limu tur maanaam sa tur lan lay peese incha allah rabbi leen lépp da ngay jaar ci 88 628 19 05 ngir ñu mën la firal say gént waaye itam man la seetal wax la soxna si nga xam ne ni moom ngay labat ndax am na ak mucc wala amut ak mucc incha allah rabbi su fekkee itam da nga ciy dugg bu pare itam bëgg ci ñaan su boobaa itam dana am ak jàppandal ndegam sob na borom bi subhanahu wa taala xam naa tey danaa jukki ay poñ yu fasanti ko waxtaan ci yéen lool kon loola bu leen sàppe andile ak ñun incha allah rabbi ci biir jotaay bi dañ leen andil loo xam ne ni daal ku bëgg yàlla jox la njaboot incha allah rabbi dañ leen si jox ay tegtal waaye itam danañ ñëwaat ci yéen ku nekk ci sukkaraat itam nga bëgg dee ga nga xam ne nii moom lay sukkaraat mu woyof yàlla subhanahu wa taala defal ko ci tawfeex ba mu woyof waaye itam nit ki su faatoo ba nga xam ne ne denc nañ ko yan ñaan itam moo gën ci moom incha allah rabbi yooyu danañ ko baaxee ci biir émission bi nga xam ne mooy émission Hilmul Kitab waaye itam mbokk yi incha allah rabbi dañ leen baaxee ak listixaar gu am solo goo xam ni kenn ku ci ne war nga ko mën a defal sa bopp fa nga nekk ban yoon ngay jaar ba mën a gis résultat incha allah rabbi waaye itam mbokk yi lu jiitu léegi ñëw xam ngeen ni daal dund am na waaye nag donte borom bi subhanahu wa taala dee la njëkk bind ci dund loolu moo tax rek ñu andil leen lenn na ci mbir yoo xam ne ni nit ki dana ko bàyyi xel ba su faatu ndax xam ngeen ni kat ki faatu dana am lu mu yittiyoo yow mi nga xam ne ni kon yaa koy denc rikk waay bul yàkkamti taxawal nga defal ko ñaan yu am solo yi nga xam ne nii moom leen lay laay biir sa émission Hilmul Kitab su ko defee nga mën ko koo defal boo ëllëgee nag soo faatu wala yasibillah yàlla yéex ñu mën la ko defal ndax bor la boo xam ne nii da nga koo leble woon ñu war la ko fay kon loolu tam da nga koy bàyyi xel bu baax a baax ci 88 628 19 05 ci ngeen mën a jaar incha allah rabbi ngir ñu mën leen a xoolal wax leen seen i gént itam wax leen sarax ci aju ndegam sonu borom subhanahu wa taala waaye bu fekkee ne da ngay yor sa kër ba pare kër ga mënuñu am jàmm mënuñoo juboo bët bu seet ñu nekkoo ci li ñuy wax mbiicoo ko mbaacoo maanaam di xoloo di xeex dem ba yow sax boo jógee sa kër dem sa barabu liggéeyukaay yi daanaka liggéey dara jafe ndax la nga bàyyi gannaaw loolu tamit insha allahu rabbi dañ leen jox ay tegtal yoo xam ne nii soo ko defee rek yàlla sama borom subhanahu wa taala mën na la ci defal tawfeex bu baax a baax waaye mbokk yi mu ñu foofu itam dana la andil yow mi nga xam ne nii danga yor soxna ba pare itam xam naa sax bii jurul wax ndax ab nopp ci lay doxta nopp mën nga ko wax koo xam ne ni yurul soxna ba góor lu dul taxawaalu dong nopp ci jigéen ñi te soo boobaa itam loola day am àq ñu mën koo moytandiku kon loolu duñ leen ko jox waaye lan la leen la joxaat da leen la jox itam yeneen tegtal yoo xam ne rek nit ki mën na koo jëfandikoo muy ko xam faru rab góor wala jigéen incha allah rabbi yenn tegtal nga war a bind bu fekkee itam bëgg nga itam incha allah bi ñu xoolal la ndax yow faru rab nga am wala cat nga am wala yenn feebar itam mooy nekk ci yow su boobaa boo jaar ci 88 628 19 05 incha allah rabbi dana am ak jàppandal ndegam soo am na borom bi subhanahu wa taala waaye mbokk yi xam naa danaa laal tuuti ci wàllum Hilmun Nujuum danaa ci andiwaat ab jukke ndax bu ñu waxee Hilmun Nujuum ñu jéglu lu baax suñu waxee Hilmun Nujuum mooy xam-xam bi nga xam ne nii mooy xam-xamu biddiw te ñu suñu borom subhanahu wa taala man cee xamal nit lu ko soob muy xam-xam bu yéeme lool xam-xam boobu nag mbokk yi da leen ci am lu leen ci andil incha allah rabbi ñu mën ko bàyyi xel ci 88 628 19 05 waaye itam ci 88 point Média FM kaddu askan wi mbokk yi xam ngeen ne day tey jii ci altine ji biddiw bi nga xam ne ni moo njëkk a taxaw moom biddiw booba mi ngi wuyoo ci biddiw bi nga xam ne ni mi ngi taxaw mi ngi wuyoo ci Zamzu nag moom tey jii ci dimanche ji moo njëkkoon a génn ba mu xëy génn itam xam ngeen ne biddiw bu ñu wax Zuhratu moo ci topp kon da ngay gis ne
waxtu tey wi biddiw bi njëkk taxaw leer na bi ci topp leer na lañ ci jublu wax rek mooy biddiw ba ci toppoon daal lëndëm muy waxtu 9 heures waaye nisfu su njëkk si maanaam xaaj bu njëkk bi moo lëndëm xaaj bu ci topp leer xaaj bi ci topp ba mu leer itam biddiw bi ci toppaat macha allah dafa ñëw moom itam gunge ko ci ak leeraay waaye nag ba mu jàllee biddiw bi ci topp moom dafa ñëw lépp nekk ak lëndëmte ci bisu tey bi kon loolu rek laa leen mën a jukkil ci li nga xam ne ni mooy bisub dimanche bi xam naa nag ku wax dimanche itam sa xel dem ci njeexantalu guddi gi ndax 22h53 kon day mel ni 23h léegi mu jot moom itam am na ay taxawaay yu am solo yoo xam ne ni am na ko ci. waaye danaa leen rappeler bu baax numéro bi ngeen jàpp ko rawat na yéen ñi nga xam ne ni ay gan ngeen te tabbisi ci dëkk bi bëgg ku leen seetal bëgg ci am a ginde ko gis nga rajo bi bul wax na rek ne dama nekk bawal su ma delloo fa ma dëkkoon dafa sori duma ko mën a déglu wala duma ko mën a seetaan kay Bawal Média FM bàyyi na xel ñëpp ba kenn ku ci ne fa nga ne da nga mën a bàyyi xel rajo bi incha allah rabi loo sori duggal ci YouTube bi nga tàppe Bawal Média TV Bawal Média TV incha allah rabi nga daal di jàkkaarloo ak ñun wala nga dem ci beneen seen bi rajo télévision Bawal Média incha allahu rabbi kon ngir njëkkante ak waxtu bi daal dañuy njëkkante bu baax ak waxtu bi andil leen tegtal yu am solo yoo xam ne nii mbokk yi da ngeen ci mën a jàpp incha allah tomb bi njëkk jukki tey teg ko ci taabal ji ñu bàyyi ko xel mooy képp koo xam ne ni bëgg nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox la njaboot ubbi sa buntu wërsëg defal la li nga xam ne ni mooy barke mbokk yaakaar na ñett ñooñu kenn ku ci ne yittiyoo nga ko bëgg nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox la njaboot bëgg nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal la wërsëg maanaam ubbi sa buntu wërsëg bëgg nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala gannaaw ba mu ubbee buntu wërsëg yi ba pare nag defal la li nga xam ne ni mooy barke kon lan ngay def na nga saxoo saa yoo jullee nga jàng astaghfirullah asim lasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atuubu ilayhi ma baama ko astaghfirullah asim lasi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atuubu ilayhi moom ngay jàng ñaata nga ko jàng junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar junni nga koy jàng ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar incha allah rabbi lii képp koo xam ne def nga ko kem nañ ko waxee ne yàlla dana faj sa aaju incha allahu rabbi ñu baama ko ngir ngeen mën ko bàyyi xel képp koo xam ne ni bëgg nga yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal la barke waaye defal la wërsëg maanaam ubbi sa buntu wërsëg waaye itam may la ak njaboot xam naa nag célibataire bu leen bàyyee bu leen jàppale bokk leen ci kay ndax bëgg ngeen ak njaboot amagu leen soxna waaye bàyyi ngeen xel am soxna ba ëllëg ak njaboot sosu si yow mi nga xam ne itam da ngay door a tabbi ci néegub say itam bàyyi xel lii ñu lay wax incha allah rabbi yow mi nga xam ne ni itam yàgg nga ci néegub say tout tànk jafe la itam lii ñu lay wax bàyyi ko xel incha allah rabbi ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala kat man la cee defal barke ba nañ ko bëggoon nga amee ko noonu loolu mooy lan loolu mooy istixfaar gu màgg gu am solo gii nga xam ne nii da ngay delluwaat wax lii ma la waxoon muy astaghfirullah azim lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atuubu ilayhi astaghfirullah azim lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atuubu ilayhi astaghfirullah azim lazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atuubu ilayhi ñaata yoon nga koy jàng junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar incha allah rabbi loolu ngay jàng mbokk yi liñ leen lillaahi bir lillaahi wërsoo ngeen bàyyi ko xel ba léegi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim loolu ci lan la dox loolu day yëf yu am solo la ndax mi ngi dox ci wàllu ijaaba maanaam ki bëgg ay soxlaam faju na koy liggéey incha allah rabbi gis nga lii ñu lay wax dafa nekk loo xam ne ni lu am solo la ndax day raxas nit ki ba mu set te nit ki buñ la xasee raxas ba nga set rek amul loo jombaam ba waa na ku dem ci sëriñ naan ko dañ maa njibar fekk dafa tëju dong doon nag njibar mën naa tëj nit loolu moom kenn sëkki sàkkiwu ko kenn laam-laamewu ko njibar ci bopp mën naa tëj nit cat mën naa tëj nit bakkaar mën naa tëj nit waaye itam nga romb nit mu xool la tudd ci yow dara mën naa yàqal dara
waaye itam mu xool la xool bët boo xam ne nii wala yasi bi laa mën na laa yàqal loolu nag ñu xam ne bokk ko rek li ñu wax ak njibar ndax njibar ñoom li ñu ci xam mooy kenn jël sa tur dem ci koo xam ne nii nag xam-xam bu ñuul moo ko yitteel nga daal di koy jox sa tur jox ko turu yaayam ne ko diw mi dal damaa sonal wala neexuma ci koñ ba damaa bëgg nga génne ko koñ ba ndeysaan te defuloo dara wala diw mi daal moom daal macha allah ab liggéeyam dox na lool te man dama neexut ndax dañoo jegee place dama bëgg nga jëleel ma ko fa mu nekk allahu akbar allahu akbar yow yàlla sunu borom subhanahu wa taala sàkk la jox la wërsëg jox kee wërsëg nga jàpp ne kee moo lay xañ sa wërsëg te nga sabab lu def ni moom moo gën nga jóg di yàqal sa bopp di ko jaaree ci moom waaw maa ne te nga jóg jéema ba sabab lu moo gën nga yàqal sa bopp di ko jaaree ci moom waxuma di ko yàqal de sa bopp nga yàqal waaye rek ci moom nga koy jaaree ndax su ëllëgee day lu mat a bàyyi xel la de kon yow mi nga xam ne ni am na koo dendeel ab place am marché lool sa place marché ba yéex lool nga xam ne ba jëndoon bagage dana jënd ñaari yoon wala ñetti yoon bagage sa kaw yow nga door a jeexal bagage la nga war def kay mooy xoolaatal sa toogin xoolaatal sa bopp xoolaatal yaay kan xoolal li la yàlla defal ak li nga defal yàlla yow waaw yow li la yàlla defal ak yow lan nga defal yàlla yow lan nga defal yàlla ndax li la yàlla defal ndax fay nga ko bor ba ndax fay nga ko bor ba ndax yow sa jëmm li nga defal yàlla bu la ko yàlla fayoon dal la neex dafa am si ñoo xam ne nii yàlla da leen defal tiraanga waaye ñoom duñ defal seen bopp tiraanga duñ defal doomu aadama tiraanga ñoom bu leen yàlla defal xéewal kay lan la ñuy fayee yàlla xéewal googu mooy dem di ci defa bàkkaar di ci bégal iblis wala yasi billah xanaa nag kuy bégal iblis ci la ko neex bu ñëwee ba bisub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi lépp loo daa def nga mën ko moytandiku ci yooya waaye nit ñaa ngi màggal si mën naa màggal si waaye nag du màggale kese de ab business moom fa yóbbu yamba ji ma yor naa ko yóbbu sàngara si ma yor naa ko yóbbu ndax doomu aadama yi kenn ku ci ne dafay dem te kenn ku ci ne ak la ngay soxla man nag léegi naa profité ma yóbbu lii ndax Touba dañ ko fay aaye dëkk bu sell la waaye nag xam naa ne comme dëkk bu sell la te am na si ñoo xam ne xam naa leen bañ demee Touba amul fenn fu ñu ko mën a wutee naa yóbbu lii su ma àggee demee ko fa jaay lu ma daa jaayee 1000 francs ma leen ko jaayee 2000 lu ma daa jaayee 2000 ma koy jaayee 4000 lu ma daa jaayee 4000 ma koy jaayee 8000 waaye lu ma daa jaayee 10 000 ma koy jaayee 30 000 wala 25 000 ñoo xam lañ ko jaayee gis nga loolu dafa niru ab bénéfice waaye du bénéfice bu lay jariñ déedéet du bénéfice ba lay jariñ dafa am bénéfice bu lay jariñ ak bénéfice bu lay lor waaw bénéfice bu lay jariñ ak bénéfice bu lay lor loolu lépp nañ ko bàyyi xel bu baax ndax bénéfice bi lay jariñ day mën na laa jariñ waaye bénéfice ba lay lor itam mën na laa lor kon mbokk yi képp koo xam na ni daal am nga yu bon yooyu rek waaye bëgg andi Touba jéem a la ñëw Touba ci taq-taq boo ñëwee nga setee fi waaye nag bañ a taqee feneen bañ a setee feneen ñu Touba di fi taqee wala nga taqee feneen ñëw Touba di fi gën a taqee loolu daal nañ koy moytu ko bu baax a baax a baax a baax su fekkee da ngaa bëgg ku la seetal incha allah rabbi dañ la seetal xam ngeen mbokk yi doomu aadama ju ne suñu borom subhanahu wa taala ba mu ko sàkkee ba noppi nag dafa am ci sarax yoo xam ne nii da koo jagleel maanaam sarax yooyu gën ci moom waaye itam doomu aadama dafa am lu ñuy wax tabihan ñu bëri nag lañu gën a xam mooy rawxaan waaye tabihan mooy dëgg mbir mi mooy cosaan la yow kat sa tabihan lan la naari yu la wala turaabi yu xawa yi wala maa yi maanaam suuf la wala ndox wala sawara wala ngelaw ñeent yi bal la ci ñeent yi itam bu mu ci doon itam sarax yi nga xam ne ni moom ngay def yéen ban sarax moo gën ci yow ndax ni ma koy faral di waxee da nga gis koo xam ne ni tuur deret gënu ci moom ñu koy tuurul deret kon kooku war naa fexe ba am ci gindeeku ndax tuur deret gën na ci moom wala gënul ci moom waaye itam ñi nga xam ne nii seen xel day jaxasoo dugg ci mbiram nisaaw dem ba ci biir itam ñu ne la yow kat soxna sii nga yor gënul ci yow wala nga dégg rek ci média yi wala ci TikTok yeeg la ci aju ñu naan ndox ak sawara ànduñ fekk itam léegi-léegi am na ci ndox ak sawara yoo xam ne ànd nañ comme ni ma ko faral di waxee bu ñu jàppale sawara wii ñu xam ak ndox mi ñu xam rek ñu am waaye mbokk yi ñu xam ne sawara ak ndox am na fu ñu àndee am na fu ñu àndut loolu nag ku ci bëgg ak leer incha allah rabbi
te nga yor ci soxna wala nga ci waaj a dugg ci soxna da nga koy leerlu ñu xoolal ndax mujj ga am na mujj wala amatu mujj am na njëlbeen wala amatu njëlbeen su ngeen ci duggee itam njëlbeen gi day métti mujj ga neex wala njëlbeen gi day neex mujj ga métti wala da ngeen di dem ci loxol buur maanaam di ko layoo wala sax njaboot la ci jafe wala lépp day nekk tawfeex loolu lépp day am solo incha allah bi mbokk yi mën ci am a gindeeku léegi nag la ma la waxoon léegi ne ku bëgg yàlla sunu borom subhanahu wa taala fajal la say aaju zaahir baat na soxla boo am rek incha allah bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala fajal la ko da ngay bàyyi xel lii ñu lay waaj wax mooy lan da ngay julli ñaari rakka bu ci ne nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon alam nasara benn yoon soo paree boo sëlmalee nga bind sa tur xisaab ko ak say xaat ak li nga xam ne nii mooy say xaat waaw soo ko xisaabee ba pare nga koy sikkar lan nga ko sikkar mooy lim yi nga xam ne ni moom nga xisaaboon moom nga jël nga koy sikkar lexlaas incha allah rabbi boo ko defee daal dana taw feexe ci yow par rapport ak ba nga xam ne nii defee goo ko nga bàyyi ko xel bu baax a baax ku bëgg yàlla sunu borom subhanahu wa taala faj say xaaju zaahir baat nan na nga julli ñaar rakka soo julli ñaar rakka bu ci ne nga jàng ca faatihatul kitaab benn yoon teg ci alam nasara soo noppee nga bind lu ci ne benn yoon rek nga koy jàng ci biir saar bi incha allah boo salmalee nga bind sa tur maanaam sa tur ngay bind xisaab ko soo ko xisaab bi mooy li ñuy wax adat soo ko adatee ak say xat nga boole at yi ak li nga xam ne mooy sa limu tur nga koy sikkar li nga xam ne mooy lexlaas suñu waxee sikkar lexlaas nag mooy tey nga ne Seydina Ousmane nga bind aw turam nga wàcc ko lim ba mu la jox ci misaal rek nga ne man kat wàcc naa ko mu jox 1444 lexlaas ngay wirde 1444 wàcc nga ko mu jox la 44 dee ko wirde 44 wàcc nga ko mu jox la 400 dee ko wirde 400 wàcc nga ko mu jox la 300 dee ko wirde 300 maanaam saa yoo jëlee sa limu tur rek ak sa limu at nga boole ko lépp lim bam la jox da nga koy sikkar lexlaas sikkar lexlaas nag mooy lan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad bokkee xanaa koo xam dara ci alquranu karim soo déggee saar bii rek sa yaram dana daw muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad saar woo xam ne nii day tegtale màgg borom bi subhanahu wa taala ba di ko kennal foofu ndax ki nga xam ne jurul kenn juru ko kooku di yaakaar naa ne bu ñuy wax kennal dëgg-dëgg mooy dëgg-dëgg kenn kooku waaw ndax ñaari yàlla ni ko lislaam di jàngale soo amoon da ngay dégg yàlla ji naan man de dama bëgg mu taw yàlla ji naan man bëgg mu taw xëccoo daal di am foofu waaw xëccoo daal di am foofu bu ko defee nag coow ne kurru kon moo waral ñaari yàlla du mos a am ci àdduna ñaari yàlla moom benn rek mooy am ba saa taxaw waaw muy allahu jalla xasima saani yàlla mi nga xam ne mooy ku nekk ku màgg aji mbir yàlla ma nga xam ne ni daal moo ñu tiraagale ñu julli ñu am téere bu màgg bu sell bu tedd boobu loolu lépp ñu amee ko ci ngëneelal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nañu bàyyi xel lii ñu leen di wax ndax saar yi bari nañ saar yi ci ne ak la muy jàngale saar yi ci ne ak la ko tax a jóg waaye saar bii de mbokk yi xul waxal huwa moom allahu yàlla xanaa loolu rek boo ci yemoon day doy sëkk mu mel ni am na ko yëglu dañu ànd ak moom ci téléphone yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax maa ngi ziyaara allo allo ku baax dañ koy bàyyi mu dem ñëwaat mu mel ni diggante ba des na waaye bu fekkee ne dafa yor ay écouteur da koy dindi su ko defee ñu déggante incha allah rabbi ci 88 628 19 05 mbokk mën ngaa jaar fi nga jaaroo incha allah rabbi ñu mën a déggante ak yow 88 la 628 19 05 ñu ànd ak mbokk dajeeg moom mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw baal la Sarr. sëñ Sarr nga baal ñu rek wàññi rajo bi tuuti baal ñu wàññi rajo bi tuuti rek allo
sëñ Saar bu duggaatee mën naa wàññi rajo bi dafa mel ni dafa jege rajo bi moo tax mu yuuxu waaye bu duggaatee mën naa wàññi rajo bi incha allah bi dégg-dégg bi gën a neex mbokk yi mu ni ku bëgg sa soxla faju incha allah bi da ngay def lan ñaar rakkaa ga rek ngay julli rakkaa bu ci ne yaa ngi ciy jàng faatihatul kitaab benn yoon tekki alam nasara benn yoon soo salmalee nag nga bind sa tur xisaab ko ak li nga xam ne mooy sa limu xat nga boole ko ba mu nekk benn lim nga koy wér di lexlaas wér di lexlaas mooy li ma la waxoon léegi boo jëlee ñaar yëpp nga boole ko soo ko boole nag bu nekkee 300 wala mu nekk 400 wala 800 moo xam lim bam la jox rek loola ngay wér di lexlaas bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñu leen xamal tamit sikkar boo koy def itam sikkar da nga koy jàppee wird maanaam bu ñu la joxee dara ne la sikkar ko si li mu turu boo ko teg sikkar si nga xam ne moom da ngay sikkar noonu rek bàyyi kon suñu bëggee nga gën koo xam ba mu gën a leer ci mooy li nga xam ne mooy wird dee ko wird sa li mu tur wala sa limu at waaw wala nga boole limu at mi ak tur mi yëpp nga boole ko di ko wird léegi nag dañ lay wax ne la wird moom nga xam ne dañ la ko jox nga war koo def su ëppee du tëjji su yeesee du tëjji te kenn ku ci ne lañ la jox nga koy jëfandikoo ñaan nga yàlla sama borom subhanahu wa taala ubbil la ci sa buntu xéewal dañuy jàll ci beneen ponk gannaaw loolu yaakaar naa ne war na leer ci yéen incha allahu rabbi képp koo xam ne rek ba léegi rek sa buntu wërsëg ubbeeku loolu daal boo ko defee dana baax ci yow incha allah rabbi dana ubbi sa buntu wërsëg bu baax a baax te itam yàlla dana la nekk di faj say aajo lu yuuti itam yàlla sama borom subhanahu wa taala dana la ci defal tawfeex doo nekk nit koo xam ne da nga naan man dama dem aéroport ay yoon déposé passeport waaye mënuma fexe ba am passeport doo nekk koo xam ne da nga naan man saa yu màggal ñëwee damay tàggu sama patron mu naan ba déedéet doo mën a dem ndax yaa fi war a des doo nekk nit koo xam ne nii da nga naan man saa yu màggal gi ñëwee daal damay sonn lool door am lu ma ganalee samay gan doo nekk di wax yooyu ndax lan la nga xam ne yaa ngi koy liggéey yàlla sama borom subhanahu wa taala da la ci dimbale ba doomu aadama am ci yow cofeel ba nga xam ne ni kenn du nekk naan sax day am ci yow xemem teefu yàqala wala leneen waaye lu baax rek dañu gis ci yow te itam lu baax loolu nag moo leen imposé ñu jël seen alal di la ko jox ak di la dimbaleeg la ci aju yëpp ñu xam ne buntu wërsëg daal boo xasee ubbeeku na waaye buntu wërsëg bu tëjoo tëju na mbokk yi da nga gis ko toog ci marché bi di jaay la may jaay moom la moromam di jaay waaye ku ñëw da koy romb jàll ci morom ci kam dendeel jand ku ñëw ji romb ko jand ku ñëw romb ko jand da nga gis koo xam ne sax moom day toog di jaay nit ñi wër ko kee toog di jaay kenn wëru ko te moom la muy jaay moom la ñee di jaay wala moom la kee di jaay waaye ñee ngay jënd taxaw di xaar ñi kiy jaay ñi taxaw nga xam ne kuñ jaay ba noppi yow da ngay dem keneen ñëw jegesi te kee la muy jaay la kii di jaay waaye léegi lan moo tax kon kee mënut jaay te kii di jaay lan moo tax kii di jaay te kee mënut jaay kee dafa am ak ubbeeku rek dafa am ak ubbeeku waaw dafa am ak ubbeeku bu mu naan dafa am luy xëcc mbooloog nangam loolu lépp day tegtale ak ubbeeku nit ki moom xalaat ku laal mënoo am luy andi mbooloo te ubbeekoo déedéet luy andi mbooloo day fekk nga ubbeeku luy téye mbooloo day fekk nga ubbeeku waaye umu bare kakk loo def itam ngir andi mbooloom du ñëw dañuy ñëw ba ak si mel lu robu jàll am na si ñooñ nag mën a ñëw góorgóorlu fexe ba dem ci sëriñ ne ko dama bëgg nga defal ma luy andi mbooloo waaye lan la ñu fàtte mooy luy téye mbooloo ma kon day am na si ñooy ndekante ñoom luy andi mbooloo lañu am ak luy téye mbooloo loo xam ne fi ko dem da nga ñëwaat waaye de xam-xam ba dëgg-dëgg niwu fa am na ñoo xam ne nag xam-xam baa nga fa macha allah ko dem da nga ñëwaat ndax lan xam-xam ba nga xam ne moo fa nekk maanaam loolu lépp ay sew-sew la yoo xam ne nii dafa amaat ñun sunu biir ñun doomu aadama yi ko xam ne nii bëgg nga yàlla sama borom subhanahu wa taala dimbali la ci say mbiri wopp lii ñu lay waaj wax daal bàyyi xel rawat na ki nga xam ne ni dafa demoon ba dund ba toll ci li ñuy wax sukkaraat war a faatu te ñu bëgg ab sukkaraat bu woyof mbokk yi sukkaraat bu ñu ko xeeb wallahi kay sukkaraat de dana toll foo xam ne nii ñu jël ruuga rek lay bëgg ndax dana jànkonte loo xam ne nii wala yasibillah ko kum dalul day doo ko xam
88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 léeg-léeg mën ngaa fëgg mu jafe waaye fëgg rek incha allah rabbi nga ñëw ñu seetal la wax la sa mbiri bopp wax la sa tabiha wax la sarax ya gën ci yow soo bëggee dugg ci mbiram soxna nañ la ko xoolal waaye dem boo bëggee dugg ci mbiram borom kër nañ la ko xoolal incha allah rabbi soo bëggee tuxu jógee ci barab dem ci beneen barab moo xam ngay tukki wala nga bëgg sanc kër wala place wala ya ci aju yëpp incha allah rabbi mën nga ñoo bàyyi xel ci biir émission Hilmul Kitab ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku ci jaar bu soobee yàlla sama borom subhanahu wa taala dag ñu mën a jot mbokk yi nit bu demee ba nekk ci sukkuraat day aajoo ndimbal ñu jàngal ko lii ñuy waaj a wax ndax yàlla mën a woyofal la nga xam ne mooy sukkuraat sa bu fekkee nit day sukkuraat day te sukkuraat sa def li ñuy wax yàgg yàlla bu mu yàgg nag ba àgg ci lool li naan yàgg ba àgg ci lool ndeysaan foofu moom day yéema lool su boobaa la gën mooy ñu jàngal ko yaasin ci wetam maanaam toog ci peggam nii rek jàng ko xam nga foofu sax dafa am ay sart yi mooy lan sart yi mooy yow mi nga xam ne nii yaa ngi jegi nit ki muy sukkuraat di waaj a faatu bul nekk naan ko waxal laa ilaha illallah waxal naa nga maanaam da nga koy jàngal rek la ñuy gën a bëgg ndax dañuy bañ nga naan ko waxal laa ilaha illallah saytaane ñëw naan ko weddil iblis soo weddil yàlla deel ci diini yahut soo waxee ma defal nangam maay sa papa wala maay si yaay ñëw melokaan woo xam ne nii lam lay imposé yow boo amoon ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala dëgg-dëgg da ngay dee ci diini yahut waaw nga xam ne léegi yow boo naan ko waxal laa ilaha illallah ngir yéene ji ko yéene fekk nag saytaane ma ngi koy diggalee mu naan ko déedéet waxuma ko yow boo dégg waxuma ko ja nga xam ne moom lay wax da ngay jàpp ne sax yow lay waxal fekk waxut ak yow kon moo tax la gën mooy nga jàngal ko rek leen lay digal da nga dégg sax sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu ci waxtaanam comme ni ma ko waxee ni da ko fay waxee ba ci leer yu bëree bëri am na kuy yëglu ci 88 628 19 05 ñu ànd ak moom mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mu mel ni moom ñëw na rëcc waaye dana ñëwaat jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 di ci nuyu ak siyaare mboolem koo xam ne nii yaa ngi bàyyi xel jotaay bi rawatina soppe Seydina Ousmane yi mu ngi leen di bëri nuyu baax di leen siyaare rawatina kilifa diini ak kilifa aada yi ak gan ñi nga xam ne ni ñu ngi tabbisi ci dëkk bi ngir sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul li mu waxoon ne képp koo xam ne nii sama mbég sa mbéga saa yi bis bi ñëwati na ma ci santale yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax mbokk yi bu ñu fàtte ne yàlla moo wax ne kat dee leen may ñaan ma leen di may ngeen may sant ma leen di dolli dee leen may ñaan ma leen di may ngeen may sant ma leen di dolli man la yaskuru naasa la yaskuru laha ku dul sant ni daal jàppal ne yow doo sant yàlla ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala xéewal yi muy joxe ci doomu aadama la koy jaarale kon xalaa kulli haal bu ñu la waxee nag sant nit tegtali woo rek ne da ngay taxaw jël nit ko jàppe ko yàlla wala leen déedéet day fekk nga xam kan mooy yàlla ba pare door a sant kooku xeeti cant yi sax da ngay dégg ñoo koy wax xeeti cant yi ñeenti xaaj la waaw waaye loolu lépp day fekk nit ki xam ki mi santam mooy lan ak gën xéewal la ko koo ko defal mbokk yi ki nga xam ne nii dafa toll ci sukaraat buñ ko doyee dal lam nekk ki tawat su yàgg ba nga xam ne nii kooku amatuñ ci moom yaakaar rek waaye nañ ko jàngal yii am na si ñoo xam ne dañuy tawat soo xam ne nii tëdd bañ tëdd moo xam ci lalu hôpital wala ci lalu kër ga da ngay dem ba yow da nga leen mujj yërëm sax dama jëlale ka feebar waaye ka ko yor sax wala ña ko yor yow da nga leen mujj yërëm ci coono ba ñu jànkoonteel waxuma na ñu dem ci ab sëriñ naan ko kii dafa feebar dama bëgg nga jox ma loo xam ne su ko lekkee faatu wala yéesi bi la kooku sa faatu na nga jàpp ne yaa ko rey te bàkkaar gëntu màgg di rey doomu aadama waaw an nafsi bi nafsi waa xay na bi xay ne waa lan fi bi lan fi wa lus na bi lus ni ilaaxa ilaaxa de xam nga loolu rek laay jooy donc buñu doon ko jëfandikoo yaakaar naa ne réew mi dana tegaat ci yoon de ku jam nit ñu jam la ku sàcc ñu dagg sa loxo kenn ku ci ne maanaam la nga def doomu aadama ñu fay comme noonu
waaye nag yàlla suñu borom subhanahu wa taala ma ngay wax feneen naan képp ko rey nit te tay ko sak pay moo di jahanama wa man qatala minkum mu'minan mutahammidan fajzaahu jahannam waliyasubillah waaye ndeysaan allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndam lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf